rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaanati dunya hammahu ja'ala allahu faqrahu bayna aynayhi. ku def àdduna bii sa mébét, sa ambition, du am benn wàll àllaaxira. lu tax ñuy jàng? ngir am liggéey bu baax. boo leen amee seen liggéey ba pare, dama bëgg takk jabar. boo takkee jabar ba pare, xanaa am doom yu bari yar leen. loo si teg, bëgg am sama kër, jënd lii jënd lee. kon ci tàmbali ba, àllaaxira mësul nekk ci boppam. àdduna bi rekk. xelam ci mbiru àdduna bi rekk la nekk. lépp lu muy natt ci xaalis la koy nattee. boo demee Amérique lan la ñuy wax? time is money. lii mooy àdduna. kon su nit ñi di wax ci mébétu àdduna, luñ siy xalaat mooy waxtu xaalis la. boo leen toogee ci jàkka, loo leen di am ci biir jàkka, ngeen toog fa timis ba gee, loo leen ciy am. waaye boo leen ubbee ab boutique, di ngeen am xaalis, ngeen di jaay, xaalis bi di ñëw. waaye boo leen toogee ci jàkka, da ngeen war a di saraxe. bu àdduna bi nekkee mébétam, àdduna bii lépp ci mbiru àdduna la koy xoolee. lan mooy tax nit ñi di def àdduna bii seen mébét? ja'ala llaahu faqrahu bayna aynayhi. yàlla dafay andi ñàkk seen kanam. ragal a ñàkk dafay nekk seen kanam. bayna aynayhi. subhanallah. ñàkk dafay nekk diggante seeni ñaari bët yi. loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax.